asalaamaaleykum wa rahmatullah xaadim maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar gannaaw loolu xam nga man soo gisee manee la lii waxu rafida la parce que rafida yi ñooy wax loolu dine Ali ibn Abi Talib moom moo gën a ëpp xam-xam ci sahaaba te loolu amul. man ba ma la indee xadis yonent bi alayhi salaatu dama la teg xadis boo xam ne Abu Saïd al-Xudri moo ko wax kaana Aboubacar aalam na te loolu dafa bare ay firinde yu bare si loolu. beneen bi gis nga li ngeen di wax loolu nga ne ñu ne Ali ibn Abi Talib ba mu nekkee si wetu yonent bi est-ce que da doon jàng. yonent bi alayhi salaam nekkoon naa ko Ali ibn Abi Talib avant Risaala ñëw loolu ñëpp d'accord nañ loolu mais loolu kenn kontewul loolu bul fàtte ne tamit jamono jooju tamit Ali ibn Abi Talib xale la woon parce que Risaala ba muy ñëw yaakaar naa à l'âge de 10 ans la am ak nu mu gëmee yonent bi alayhi salaam xale la woon te xale tamit am na bërëb yoo xam ne sa kilifa doo foo nekk moo tax ne Ali ibn Abi Talib si boppam dafa seede si Omar ba muy gaañu mu ne kam min marra samitu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul حينما دخلت أنا وعمر وأبو بكر وعمر وحين خرجت أنا وعمر وأبو بكر وعمر وفي مواقف كثيرة جدا علي بن أبي طالب غير موجود مع النبي صلى الله عليه وسلم. am na mbir yoo xam ne yooyu xam nañu source yi yëpp fan la bàyyi ko même waxu jéeni ni ngay wax ni lii rafida ñoo koy wax ñu ne ba mu nekkee xale moom ak moom la taqalewu ak moom loolu yëpp si amul. yonent bi alayhi salaatu wa salaam même su fekkee ñun ñëpp xam nañ ne ñun même ba ñu nekkee suñu mag ñi suñu kilifaay masalaam ñi nga xam ne say waajur la wala sa nijaay la sa la kii ne mun nga nekk si biir këram mais am na place yoo xam ne doo nekk ak moom foofu. donc bu ñu wax ne suñu ne xam-xam rek moo yette Ali ibn Abi Talib yaakaar naa loolu rafet njortu la rek mais Abu Hurayrata si boppam yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ko wax carrément ne xam naa ne maana bii ni hadis bi kenn du kuma ko laaj avant yow parce que li xirsika li talabil ilm hawla annabi sallallahu alayhi wa sallam shahida lahum bil ilmi ya axi loolu il faut ñu bàyyi xel si loolu. sahaaba yi ñoo nangu ne Aboubacar kaana alamuhum te loolu si boppam ku xoole Aboubacar ak li muy def yonent li muy def yëpp loolu feeñ na si ay jamonoom te feeñ na tamit si taxawaayam si xilaafa ak lépp waaw su waxee benn wax da ngay gis ne affaire yi day nekk teg lépp si yoon bi lay jaar amul leneen loolu yàlla moo ko maye loolu moo tax ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam Aboubacar kaana min ahabbi nnaasi ilayhi baada Aïcha walaw kaana muttaxidan xalilan lattaxada Ababakar xalilan lakin Allah subhanahu wa taala ittaxadahu xalilan wa laa yanbaxi lahu an yattaxida min bani aadama xalilan loolu moo tax Aboubacar du moroom kenn si sahaaba yi du si xam-xam du si ibaada du si len moo leen raw ñoom ñëpp waaw soo leen boole umma bi yëpp soo leen boole nga boole taxawa Aboubacar wa fihim Ali wa Omar wa Ali wa Ousmane wa gayruhum min asahaba wa ila axir hadil umma soo leen peese seen iman Aboubacar moo leen raw ñoom ñëpp si xam-xamam moo leen ëpp ñoom ñëpp. mbokk yi nañu bàyyi yeneen wax yoo xam ne vraiment dañ koy jàppee si tous boo xam ne kenn mënul indi si dalil bu leer Aboubacar ilmuhu maaruf lada sahaba bal hum tarafu bi dalika kaana Aboubacar alamuna qaalahu Abu Saïd al-Khudri. beneen bi ngay wax ne Ibn Abbas yi dañaa jële tafsir si Ali ibn Abi Talib loolu c'est normal li annahu taaxara duna haawulaay Aboubacar ba mu faatu ñaata at la ak Ali ibn Abi Talib ñaata at moo dugg seen diggante kii mu ngi faatu sana wala xawma sana sintayni wa ashara kii dafa dem boog 40 ñaata at moo nekk seen diggante boo xam ne dafa bàyyi peut-être 30 ans kaana yaishu wara Abubakar léegi ñi nekk jamono jooju suñu jëlul xam-xam
fan lañ jël mu ana uqsim billahi alladi rafa'a samawati bila amad law kana abu bakarin hayyan lama tarakahu ibn abbas ila ali ibn abi talib wala ila ahad min haulai. ابن عباس كان حريصا على العلم وينظر الى العلماء وما كان ياخذ عن علي فقط. demal nga xool histoire Omar ibn Khattab si boppam ak Ibn Abbas kaana yakunu inda ma Omar ibn Khattab dayman. am na mbir yoo xam ne dañu war a moytu di ko wax il faut ñu gëstu mbokk yi. Ali ibn Abi Talib dafa taaxur léegi daa taaxara wafaatu wa haawulaay taqaddamu alay la shakka annahu at-tullaaba mumkin alladina yaxuduuna anhu al-ilm yakun aksar min haawulaay lakin dine sahaaba yëpp ñuy waa wala leneen loolu tamit war nañ ko xool. nit ñi jëlee nañu si Ali ibn Abi Talib ne jëlee nañ tamit si an gayri Ali ibn Abi Talib. loolu lañu war a bàyyi xel. beneen bi la nga xam ne bëgg naa ngeen xam ko xaadim nun man de sama wax jëlee ma ko si kenn si nawaasibu te lépp lu mooy soo demee da ngay fekkee ne amul lenn loo xam ne ab nawaasibu ñoo koy wax loolu mooy iskaal mais su fekkee ne da ngeen di jël benn wax boo xam ne budulu rafida kenn waxu ko si ahlu sunna di ne Ali ibn Abi Talib alamu sahaba loolu kan moo ko wax si ulamaalu muslimin man de gisima benn borom xam-xam bu waxu jooju budul lo aslu min ar-rafida hadal kalam même am na ñoo xam ne sax ab sufiyanke yoo xam ne yusahiwuna hadal hadis lakin hadal hadis la yadullu ala annahu alamu nnas lakinnahum yuriduna shay'an min wara hadal hadis parce que da ngay xoole ne ñoom suufiyanke seen boo seen affaire yu bare si Ali ibn Abi Talib lay delloo te lépp soo ko fekkee ay mawdu la loolu moo tax yàlla dafa dogal ne lépp loo xam ne rafida yi dañuy wutal Ali ibn Abi Talib si ay ngeneel yoo xam ne ñoo ko créé wala li ñuy wax suñu demee dañuy fekk ne Aboubacar moo raw foofu Ali ibn Abi Talib kan la alquran tudd koo xam ne mooy saahibu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mooy Aboubacar moom kese moom si boppam Ali yonent bi si boppam dafa wax hal antum taariku li saahibi yaani Aboubacar moom yolli kii ni al fadl moom kese la yàlla cité aaya buy wax ne ulul fadl mu tudde ko aaya dafa wàcc si moom Aboubacar muy wane ne min ulil fadl moom Aboubacar kon lan la ñuy wóor léegi fu mu nekk nii su ñëwee si côté xam-xam da ngay fekke ne ay sahaaba yi si boppam ñoo seede comme Abu Saïd al-Khudri li ma la indi nii wa kaana Aboubacar aalamuna léegi lan ngeen war encore ngeen jël ay hadis yu mawdu di ko kii ni wala ay xalaat rek di wax ne Ali ibn Abi Talib lii ak lii ak laa ak laa ñun bañuñu Ali ibn Abi Talib mais gis nga rafida yi ñoo dem ba gëmloo nit ñi ne yow soo tuddeewul wala soo waxee lu baax Aboubacar il faut nga tudd Ali wala nga tudd keneen non c'est pas ça ñun dañuy seede la Ali ibn Abi Talib loo xam dafa sax mais duñu créer duñu topp kenn si li mu créer comme duñu créer pour yëkkati Aboubacar noonu la xam ne duñu créer pour daanal kenn loolu mooy iskale bi mais rafida dañu am ñaar yoon boo xam ne loolu c'est grave suufiyankee dañ ko def créer daanal nit ak créer pour yëkkati nit loolu yëpp dara baaxu si da ngay nangu lu sax nga bàyyi loo xam ne saxul Aboubacar du morom kenn si sahaaba yi du Omar du Ali du kenn hadis bii ni nga xam ne moom laa leen wàccale dafa leer nañ yonent bi alayhi salaam nee na nañ saddu jami'al abwaab fil masjid lu dul baaba Aboubacar ba ñëpp a bañ amul benn sahaabi boo xam ne ñu nekkoon Makka ñu tuub lu dul ñu am problème gannaaw ba leen yonent yónni si yonent alayhi salaam wooleet si l'islam Aboubacar kese moo musta taraddud ñëpp a taraddud
Ali ibn Abi Talib Omar ibn Khattab Ousmane ñoom ñëpp boo leen yonenti woo ñoom ñëpp a taraddut moom Aboubacar kese moo taraddudul kon du morom kenn si saaba bul ko kenn nett kii ni saaba yi moom Ali ibn Abi Talib si boppam ñëw na si hadis yi mu ne ba mu déggee kenn ki koy tafdila ala Aboubacar wala Omar lu dul mu caw la ba ma dalika nit ñi di continuer di créer rek loolu mooy lan xam nga xalaati wax wala nga jëlee ñi nga xam ne dañuy xalaat di wax du sore parce que xalaati du dara mbokk moo tax ne toujours dañuy war a xaar ba gis texte ñu xam yonent bi alayhi salaam ba muy faatu Ali ibn Abi Talib aslan nekku fo amul riwaaya soo ne amul riwaaya bi fii ma amul riwaaya bi saxal ne Ali yonent ba muy génne àdduna kenn si ahlu bayt mu ngi woon teew foofu léegi lu leen tere teew si jamono jooju kon am na mbir yoo xam ne nit yi waroo ko xalaat est-ce que di nga am riwaaya buy wax ne Ousmane Ibn Affan keroo dafa perturbé est-ce que di nga ko am mais dañaa indi ay riwaayati amma di ne saxaaba yi jaaxale nañu nee nañu nangam mais waxuñu ne diw ak diw Umar bun Xattaab mi nga xam ne dafa am kii ni moom lañ wax ne moom mooy wax ne képp ku ne yonent faatu na dina la def nangam ak nangam mais indi tamit di ne Ali ibn Abi Talib dafa yitee si jëmmu yonent bi alayhi salaam loolu ban riwaaya moo la koy indi ban riwaaya moo lay saxal ne jamono ba Omar nekk si jàkka boobu Ali ibn Abi Talib dafa nekkoon si yonent bi alayhi salaatu wasalaam ban riwaaya moo lay saxal en tout cas riwaaya bi nga xam ne moom lañ lay indil Aboubacar dafa ñëw fekkee nit ñi ñu ngi si yonent bi encore mais kan la est-ce que dañ ko wax ba mu ñëw di ko takbil mu daal di ñëw fekke gaay si jàkka mu ne leen ijlis ya Omar gis nga nañ bàyyi di jël ay wax yoo xam ne vraiment dafa kii ne dine dañuy xëccoo xilaafa kan moo musa xëccoo xilaafa amul benn saxaabi moo musa xëccoo xilaafa xanaa kay su fekkee xëccoo xilaafa la kon ahlu bayti la parce que indil naa la hadis léegi si Bukhari bi lay wax ne boobu sa yonenti génnul àdduna ñoom ñu ngi xalaat ne kan moo war a wutu yonent alayhi salaatu wasalaam ñoom ahlu bayt xam nga Abbas ñee moo wax ne du ahlu bayt beneen riwaaya bi nga xam ne moom laa la indi ne si nahajul balaaxa téere rafida la nahajul balaaxa téere rafida la si ay waxu Ali ibn Abi Talib histoire Ali ibn Abi Talib moo fa nekk mu ngi ni di saxal yonent bi alayhi salaam bañ ko xabdu ba pare Abbas bi nga xam ne moom ngay wax ne nga ne dafa nekk si moom ak Ali ibn Abi Talib su nekk si yonent bi alayhi salaatu wa salaam kon riwaay bi da lay weddi fi parce que ñoom dañaa ñëw si Ali ibn Abi Talib pour ñu jaayante ak moom mu bañ Abbas ak Abu Sufyan ak Abbas ay xarit lañu depuis jamono jahiliya ba mu tuubu tamit tuubam gannaaw yàlla kii moo ko njëkk a tuub mais moom tamit tuubu na te tuubam dafa nekk tamit sababu Abbas nekk na sababu si tuubu Abu Sufyan ñoom ñëpp bani Abdu Manaf lañu parce que dafa am xaraaba bu nekk seen diggante ñoom Ali ibn Abi Talib ak ñoom yonent bi Abu Sufyan si Abdu Manaf lañu daje moo jamono jooju bani Abdu Manaf lañ doon wax avant ñu ñëw si bani Hashim kon sa waxu jooju wérul dine jamono jooju te tamit vraiment li ma gën a métti mooy ba ñuy xëccu ak xilaafa loolu amul kenn ku xëccu xilaafa si saxaaba yi waxal ma diw moo musa taxaw mu ne man damay nekk xalifa gannaaw ba yonenti génne àdduna indil ma benn nit koo xam ne moom dafa ne moom personnellement day nekk xilaafa ñaari kaliba moo fa nekk ansaar yi dañuy wax ne ñoom bëgg nañ nekk xalifa Abubakar ñëw wax leen hadis yonent bi alayhi salaatu ñu daal di nangu hadis boobu noonu kon kan mooy wax ne dañuy xëccoo
mbokk yi nañu respecté sahaaba yi su fekkee ne ñun julli ñi ñooy wax zaar waxee ne kayfa mustashrikuun alladina daima yatarabbasuuna bikum kayfa zanadika wa kayfa al mulhidun su fekkee ne ñun ñooy toog fii tey géem a wax ne yonent sahaaba yi di xëccoo xilaafa allahul mustaan subhanallahi xaadim sa waxu ji dafa xaw a doy waar di ne luñ doon xëccoo xilaafa kan moo xëccoo xilaafa c'est-à-dire xam nga man dama bëgg ne ñu gëstu suñu xam-xam xam nga tey xam na sama xarit de il faut ñu xëccoo tuuti xam nga baatif duñu doon xëccoo xilaafa loolu musiba la xam nga ñañ ñoo njëkk a xëccoo xilaafa mooy ahlu bayt demal nga dem sahil Bukhari da ngay fekkee ne Ali ibn Abi Talib yonent bi alayhi salaam boo muy nekkee sukuraat Abbas dafa woo Ali ibn Abi Talib mu ne ko ñëwal man bani abdu xamu bani Hashim xam naa leen suñuy faatu dama leen di xam mu ne yonent bi alayhi salaam dafay kii ne xaaral ñu laaj ko pour mu jox ñu xilaafa gi loolu kan moo ko njëkka boobu yonent sa génnewul àdduna kon su fekkee ne xëccoo xilaafa la ñi njëkk xalaat xilaafa mooy ahlul bayt soo demee si après Ali ibn Abi Talib dafa ko ne déedéet loolu bu ñu ko def parce que su fekkee ne joxuñu loolu dina nekk xaw ma gàcce si ñun loolu moo tax ñu bàyyi kon ñi njëkk xalaat xilaafa mooy ahlu bayt avant yonent bi di génne àdduna bu leen tax nit ñi wax loo xam ne waruñu ko wax sahaaba yi yonent bul kenn ñëw di ne dañuy xëccoo xilaafa amul foofu xëccoo benn xilaafa xam nga li nga wax fii dafa doy waaru bokk soo demee si nahajul balaaxa ba yonent génne àdduna dafa ne Abbas encore ak Abu Sufyan dañaa ñëw Ali ibn Abi Talib ñu ne kaay ñu jaayante ak yow mu ngi si nahajul balaaxa kon ngay wax ne mu ne yonent ahlu bayt ñu ngi woon si yonent bi kan moo la wax loolu ahlu bayt kan lañu nekkee si foofu Aboubacar ba muy ñëw di kii ni ba muy ñëw di fekkee yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu ko takbil kan moo fa nekk min ahli bayt ba mu koy wax ne tibta may hayyan wa maytan mbokki nañu bàyyi di xalaati di wax wala ñuy for ay sagar wax ñu daal di ko tas wax dëgg yàlla vraiment xaadim sa wax bi dafa ma touché trop di ne saxaaba yi ba ñu doon xëccoo si xilaafa amul kenn ku xëccoo xilaafa parce que ñi nga fekkee foofu sax ab kii bi ku nga ne gars yi ñi door seen bopp est-ce que foofu am na ku wax foofu mbirum xilaafa est-ce que am na foofu koo xam ne dafa wax mbirum xilaafa wala ñoom dañuy ne yonenti deewul Omar ibn Khattab di wax ne képp ku ne yonenti dee na dinaa dagg sa baat foofu ana xëccoo xilaafa foofu. Ah non, ça va pas quoi. Jazakallahu khayra alfahim. waaw lii am na solo lool ñëpp war nañ ko dégul nag parce que li nga indi moom mooy faysal si waxu ji. Aboubacar du morom Ali ibn Abi Talib du morom kenn si sahaaba yi radiyallahu anhu waaw. c'est-à-dire xam nga soo waxee dañuy mer wala kii ne mais waxu rafida moom soo ko jëlee nga bugg ko waxtaan nga bugg ko défendre lan moo tax duñ la wax ne lii waxu rafida la man gisuma kenn si ulama ahlu sunna wal jamaa kiy wax genre wax yi nii ñi ma koy gis yépp di ko défendre à part rafida fan nga koy fekk xanaa suufiyanke yi ba ñuy sukkandiku si hadis yi mawdu si boppam la ñenn ñi bugg ko taddaay fal ñenn ñi jógee foofu ñu ne dañ koy taxsinal mooy ana madinatul ilm wa aliyu baabuha parce que ñoom seen xam-xam yëpp sanadu yëpp daifa la fande yëpp mooy Ali ibn Abi Talib mais su fekkee ne Ali ibn Abi Talib la ñuy laaj ndax yonent bi alayhi salaatu wa dafa leen taxsis wala wax yi dafa leen taxsis xam-xam boo xam ne nekkul si ñenn ñi mu daal di weddi leen nee na loolu amul xanaa yàlla joxe kenn fahamam wax dëgg yàlla yaakaar naa ne ñëpp foofu la ñu war a noppi mais bon
ala kulli haal wallahu almustaan daal kenn ku nekk an taxur su la nee nga gis hadis bu wér nga ne man géew ma ko noonu man fahimoo ko ma noonu xam nga soo ñëwee loolu kon bu boobaa yow da ngay lor sa bopp su fekkee ne hadis bu leer Aboubacar Abu Saïd al-Xudri nee na wa kaana Aboubacar aalamana nga bugg taxis loolu si sa faam hada ma indana kalaamu axar yaa ixwa. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa leen di ziar mbokk yi. waa Xaadim déglu naa sa audio yi mais man damay naan wax yi chia yi ñoo koy faral di tasaare du ma ne ci ñoom nga ko jëlee de mais chia yi ñoom ñoo koy faral di tasaare xam nga lu tax lépp rek ngir bëgg a tuutil Aboubacar ko Omar ak bëgg a teg Ali ci kaw Aboubacar ko Omar lu Daawuda Jaaro wax dafa leer. gis nga aqra'uhum fi ay shay aqra al qiraa maarufa est-ce que képp koo xam ne aqra'ul qawm huwa a'lamuhum déedéet yow tey mokkal nga alquran am na ko xam ne yaa ko gën a mokkal alquran moo ëpp xam-xam dëgg loolu dëgg am na koo gën a mokkal alquran yow moom moo ëpp xam-xam loolu yaakaar naa gis nañ ko te xam nañ ko. comme foofu yonent sallallahu alayhi wasallam lu mu na mu ci aqra'uhum nekkul a'lamuhum wala ki min al qiraa ci Qur'an ak xam-xamu qiraat Ubay da koo xamoon Ubay ñëpp xamoon nañ ci wàllu xam-xam ci Qur'an ñëpp xam ne ci amoon xam-xam mais ça ne veut pas dire que moom moo ëpp xam-xam que Aboubacar ak Omar loolu mafhum xaati lu ma ciy dolli yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax ci xadis bu wër iqtadu billadayni min qabli Abi Bakar wa Omar na ngeen topp na ngeen roy ci ñi nga xamante ni ñaar ñi nga xamante ni ñooy ñëw min baad yi ñoo ñëw sama ginnaaw mu ne Abu Bakar ak Omar tey est-ce que yéen dina digle ñu roy ci ñoo xamante ni am na ku leen ëpp xam-xam ci saxaaba yi comme loolu li ñu ciy déggee mooy ñooñu ñoo ëpp saxaaba yi xam-xam moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni nañu roy ci ñoom. ndax duñu roy ci koo xamante ni xam-xamam dafa manqué comme Yonent sallallahu alayhi wasallam xam ne ni ginnaawam ñii ñoo fi ëpp xam-xam ñaareel bi Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi nga xam ne ñëw na ci Ibn Hibbaan mu ne in yutil qawma Aba Bakrin wa Omar yarshudu ci beneen riwaaya yahtadu ci beneen riwaaya mu ne in yuti naasa riwaaya yaakaar naa Bayhaqi ak tamit Abu Nuaym mu ne fekkee nit ñi dañoo topp Aboubacar Umar nañu jub te loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam rek la ko waxoon ci boppam rek la ko waxoon ci yàlla ci bopp ci moom la ko waxoon in tuti'uhu tahtadu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci ñaar ñi comme ça veut dire que ñaar ñooñu ñoo gën a xam-xam ñu ëpp xam-xamu diine moo tax mu ne nañu topp ci ñoom ñaar moo tax mu ne nit ñi bu leen toppee dinañu jub loolu da ko wax ci keneen wax ko ci keneen te al imaamu Samaani dafa naql dëppoo ijma dëppoo borom xam-xam yi ne Aboubacar ak Omar ñoo ëpp xam-xam ci xeet bi ci li nga xam ne mooy ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam comme keneen ku ñëw di indi leneen wala di bëgg a indi leneen bu ñu sukkandiku ci ay shawaz yoo xamante ne ay benn nit wala benn ci ahlu njuumte benn ahlu sunna ñu jël ko rek bukkat tamit def kii benn atte noonu non non mais yooyu addila yooyu dafa leer ni Aboubacar Omar ñoo gën. waaw barakallah fi Cheikh Diawara beneen moo si bëgg a dolli rek luy wane ni Aboubacar ak Omar ñu ëpp xam-xam ci saxaaba yi mooy Ibnu Abbas ay fataawaam ci saxaaba yi ba xool lu ci ëpp ay buy ifta waxu Aboubacar ak Omar lay jiital maanaam bu fekkente ni moom nekkul dee doxal waxu yonent bi saxaaba yi buy ifta lu ci ëpp waxu Aboubacar ak Omar lay jiital te moom mooy xabarul umma comme loolu lu mu lay wax ne Ibnu Abbas mi nga xam ne mooy xabarul umma bu demee bay jiital li nga xam ne moom mooy ay waxu Aboubacar ay fatawa Aboubacar ak Omar comme loolu tamit day gën a dëgëral ni Aboubacar ak Omar ñoo ëpp xam-xam ci saxaaba yi